ci buur xaalixuna may bàkk doomi bàyyi ma njoon sabab jamaana lafuna bàyyi Seydi Thiaw lay wuyoo yaayam bi soona asulaay tundiri bis ka baakuleen te ngay jëseet ngeen walaay xuray si ñoo diwaane boo ba doomi gër ñoo gore jur baa di Seydina Isa danoy ma ñoon kay laa ko naa bàyyi Seydi Thiaw sa xel ma gën la bàyyi ba jël lébu ci ndey lébu ci baay ñamam li maamu laay waxoon ñooy gën di xeet ci àddina. bismillahi rahmani rahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci sangu sang yi Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam man Oustaz Issa Ngom Laye ñoo leen bëgg a présenté tey ñaan gi nga xamante ne moom la ñuy waajal ci sang bu tedd bi di Baye Seydi Thiaw Laye yàlla na yàlla yokki leeram ñu fëskee ne waxtaan lenn rek ci moom ndax jamono ji dafa xat ndax li mu def ci àdduna mënuñoo wax lépp waaye doomam ju tedd ji ñu jàkkaar lool lañ fëskee ne waxtaanal rek mu waxal ñu lenn rek si moom ñoo ñëw si émission bi ñuy def muy sunu diine ñu fëskee ne waxtaan ak suñu sang bu tedd bi mu waxal ñu lenn rek si waajuram bu tedd wow nekkoon sangub jamaana di Baye Seydi Thiaw Laye sang bi kàddu gaa ngi see loxo bismillah. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi wa kafa wasalaatu wasalaamu ala imam allahi almuxtaar wa saydul alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala. ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yenentam seydina wa mawlaana wa nabiyina imam allahi di ñaanal xalifaam Chérif Abdoulahi yàlla na fi yàgg lool di nuyu njabootu Seydina Limaamu Laay di topp ci gannaawam yëpp yal na yàlla jàmmal leen te muccal leen te musal leen di ziyaara njaboot gi yëpp ak àdduna bi yëpp te di nuyu beral nuyu suñu média yéen ñi nga xamante ne yéen a ñëw tey ziyaar si ñu seet si njabootu ñetteelu xalifa bu Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam di Baye Seydi Thiaw Laye sangub jamono ci bis bi nga xamante ne damay wax ne bisu naqar la woon bisu mitit la woon ci màggal fanweer ak ñetti at yi nga xamante ne am na ko ci biir suuf ngir ñaanal ko moom sanga boobule ñuy wax ne ñëw ngeen it seet si wala ngeen ñëw it ngir xam taarixu wala silsila sang boobu nga xamante ne moo doon ñetteelu xalifa bu maam Limaamu kooku nag ñu ngi ko mu ngi siiwe ci Seydina Issa Laye ñu gën ko xam ci Baye Seydi Thiaw Laye yaayam mu ngi tudd soxna Aysatu Laye Siis way juróomu góor mu ngi tudd Seydina Mandione Laye nekk ñaareelu xalifa bu Seydina Limaamu waaye it nekkit doomu Seydina Limaamu Laye alayhi salaatu wassalaam Baye Seydi Thiaw nag yàlla dogal na mu ngi juddu 1914 la juddu fële ci dëkk bu ñuy wax Tëngéej jóge ci ñaar ñooñu nga xamante ne moom laa leen wax léegi yàlla dogalit
mu amoon métier ndax da doon def mécanique ci bateau yi yàlla defit mu nekkoon koo xamante ne it ku yàlla préparé la woon ak maamam Seydina Limaamu ndax bi mu tolloo ci nekk ndaw mën nañu wax ne sax ba mu juddoo la ñu déclaré Seydina Isa doomu Seydina Mandione la Seydina Mandione Seydina Isa mooy magam ñoo bokk baay waaye suma maam Njoon bi mu amee doom mu nekk góor di bàyyi Seydi Thiaw Laay mi dañu dem wax ko Seydina Isa mu daal di ñëw tiim xale bi mu ko tiimee mu xool ko daan ne Mandione day sa doom ji bàyyiwul dara ci man lépp loo xamante ne mu ngi ci man rek yàlla jox na ko te it mu ngi indiwaale ak mayam mag ñi sax nee nañu Seydina Isa kaf naak Seydina Mandione ne ko bàyyil ma rey ko ndax ñaari kuy mënuñoo bokk mbal ko mag ñi ne ko boo ko reyee daal dañuy wax ne da nga bëggoon doom ju góor mënoo ko am sa rakk am ko nga iñaane ko ndeysaan loolu dund na ko ak Seydina Baye Seydi Thiaw dund na ko ak ay baayam bi mu demee ba tollu ci ndawit baayam bu baax bi Seydina Mandione mos na ko yónni bis ca Cambérène ngir mu dem am lu mu ko wax ngir mu wax ko baayam Seydina Isa mag nee nañ dañu toog ba ci yàgg rek Seydina Isa ne gudd kay xale bii di ñëw dey yàlla yen na ko yen ak maamam te booba xamuñu kan la nee na bi muy gën a jege si lañ gis ne moom Baye Seydi Thiaw la mu sëgg wax ak moom la muy wax ak moom bay dem mu ne est-ce que gudd kay yàlla daal moo xarale xoolal doomu Mandione gi rek yàlla yen na ko ndëppal urs gi jox na ko xilaafa gi te moom yëgul ne sax yenu na ko loolu bokk na ci ay mayam sang bi nag yàlla dogal bi maamam wootee ba dem xalifaam ba ca topp moo doon Seydina Isa mu wuutu maamam 1909 bi ñu demee ba 49 Seydina Mandione jóge fi rakkam di ñuy wax Seydina Mandione Laay di way juru Baye Seydi Thiaw Laay ñuy toog ci xilaafa gi bi ñu demee ba 71 ci la Seydina Mandione génn àdduna 71 yooyu nag ci la sang bii ngeen ñëw ci këram ngir bëgg xam ki mu doon daal di toog yor xilaaf ak maamam nga xool damay faral di ko wax ne 400 ci la Baye Laay woote muy xarnu bu bees siècle ni ñu koy waxe ba 1401 waaw 1401 yooyu nag mu ngi tombé 81 ci la Baye Seydi Thiaw nag sosé appel bii nga xamante ne moom ngeen di dégg mu doon événement bu rëy boo xamante ne fu diine ji toll tey jii nii moom sang bi moo ko initié waaye yamul ci loolu bi nga xamante ne dem nañu 82 ca la wëree adduna bi dem ci xalif général yëpp ci këri diine yëpp pour xamal leen ne maamam Seydina Limaamu Laay moom yàlla yónni ci sawu jant bi xamal leen ne yonent bi nga xamante ne moo weexoon démb di Muhammadu Rasulullahi yàlla def na ko mu doon lébu doon nit ku ñuul kukk di Seydina Limaamu. jërëjëf sang bi yal na yàlla fay la kàddu yu rafet na lool macha allah waaye dafa am lenn loo xamante ni bëggoon naa koo seede si moom ndax ñun itam dafa amoon benn daara bu mu ubbi woon fii ñun foofu la njëkk a dale oustaz Bayti Seen mii ngay dégg moom la fa tegoon mu ñuy jàngal bi yàlla dogalee oustaz Bayti tukki si lañ jóge si école boobu door dem beneen école di jàngi ba tax na lépp lu ñu am xam-xam rek base bi si école ab sanga bu tedd boobu la kon nag nekkoon na ko doon jàngale xam-xam ku amoon dignité si dëkk bi ku ñëpp a joxoon ak cër koo xamante nii fu mu taxaw ñëpp dinañ ko jox cër bi ndax amoon na fulla amoon na fayda kon nag kooku mooy sang bu tedd bi waaw sang boobu sëñ bi ndax moom amul lenn loo xamante nii jàngat si moom boo leen daan toog ak moom loo leen di gis si moom si ay mbir yoo xamante nii daal daana leen jël di leen ko jàngal
waaw xam nga ñun yàlla dafa dogal ñu nekk ci ay doomam yi gën a tuuti amaana lu ci bëri rek dañu koy jàngal ci ay jaar-jaaram ci ñu jële ko suñuy wéyjur ak ay nit ñoo xamante ne jege ñoon nañu ko ñu ñuy jàngal sang boobu taxawaayam comme ni nga ko taxawee woon ni nga ko waxee ku bëggoon xam-xam la moom sang bi parce que boo xoolee suñu bëri na ñu bëri ci kër gi tey jii nga xamante ne ñu ngi taxaw di wax tey jii ñu leen di jox ñëpp di leen déglu li mu jëkkoon def mooy fexe woon am quota yu bëri ci wàllu bourse ngir fexe xale yi jàngal parce que dafa daan wax ne ñoom ñooy sama maam da daan wax ne diine jë mag ña ak mag mu muus ak waaw xale ya ak mag mu muus loolu liggéey na ci lu bëree bëri waaye yemul woon ci xam-xam ci wàllu arabe bi rek mais ba ci wàllu français bi am na ay intellectuel yu bëree bëri fexe woon na ci laayee ni ñu am bourse dem jàngi ba ci école boobu nga xamante ne defoon na ko joxoon ko suñu mag ju baax ja oustaz Baytiir waaye yemul woon ci loolu pour wan na ne ku bëgg xam-xam la moo yaxaloon nu mu tudd téere yi xotaa bi maamam macha allah ci jamono jooju nga xamante ne génne woon na ci xaalis lu toll ci 1,5 million ci à l'époque joxe woon ko imam Sakhir ak professeur Assane Sylla pour ñu dajale téere yi maamam yi ñu togg ci lu bëree bëri ngir may ko laayeen yi nga xamante ne ñu ngi ci àdduna bi yëpp sang bi boo xoolee ci place bi ñuy wax rawdu Maam Mantulaay Séeni yaa ngi dégg ne amoon na fa projet boo xamante ne institut islamique la woon pour wan la ne ku yàlla dimbali woon la ku amoon visionnaire la woon maanaam yi ñuy dund nii yëpp waroon ci taxaw moom ci jamono jooju la taxawoon am vision bi xam ne diine ji dafay ubbeeku te li ñuy yor muy yonent bi feeñoon démb sa màkk ñëw fii ci Afrique ci saw bi mu xam ne jàng xam-xam moo koy layal xam-xam bu wér bu dëgër boo xamante ne dara lalu ko lu dul xam-xam moo ko mën a layal moom dafa teeloon xam loolu moo taxoon mu nekkoon ci éduqué mais éducation boobu nag jiitaloon na ci ay doomam def ay lu ne ci kaw suuf boo xoolee 364 hectares yi nga xamante ne mooy Parcelles Assainies unité 1 ba 26 moo ko joxoon le président Senghor à l'époque parce que booba dëkk bi xat na tey 364 hectares yooyu unité 1 ba 26 boo ko xaymaa ëpp na 500 milliards. 500 milliards te tey jii nii muy loo xamante ne nit damay faral di wax nit da nga war a fidélité dafa baax ci nit reconnaissance dafa baax ci état dafa baax ci àdduna di ñaan tamit di interpeller état bi loolu du jëf ju ndaw jëf ju rafet la jëf bu am doole la jëf bu rëy la tey jii état bi mu ngi dimbali fu ne mu ngi yóbbu xaalis di ko pasaree fu ne ci àdduna bi di ko bàkkoo di ko filmer di ko wane waaye damay wax ne li nga xamante ne Seydina Limaamu lenn ci sëtëb ci ay doomam def nañu ko muy Baye Seydi Thiaw Laye sangub jamono état bi amul benn tarixa bu yëkkati 500 milliards may ko wala lu ko ëpp amul ñun préwo bi nga xamante ne mu ngi en face kër xalif général des Layènes te état du Sénégal commencé ko nga xamante ne son excellence le président de la république Macky Sall moo ko jox Layène budget bi matul àggul sax 1 milliard te liggéey bi def na 6 ans yoo xamante ne par ñetti nit ñoo fay nekk di liggéey di bàyyi waaye ñun communauté Layène wàccoo nañu ak àdduna wàccoo nañu maa ngi interpellé état bu Sénégal di ko wax ne ñun communauté Layène amuñu dara ci moom bénéficié wuñu dara ci état bu Sénégal lu dul amaana ay mitit ak i naxar ak i njàqare waaw néewal nañu doole communauté Layène waaye nag
doole ñoom seen doole lañ ñu néewale doole waaye it communauté bi mu ngi doole joo xamante ne du fay mukk muy doole jooju nga xamante ne moom la yàlla di roof ci nitam waaw ci alalam mooy ñu wéeru ci yàlla doyloo yàlla jàpp ne ñun ñoo xaj ci ñëpp waaw waaye ñoom xajoowul ñu bu ko defee nag mu ngi noonu loolu acte bu rafet la acte bu noble la damay faral di wax ne acte boobu rek war na tax tey jii nii lépp loo xamante ne baar la ak auberge ak fu ñuy jaayee sàngara nga xamante ne sang boobu di sangub jamono Baye Seydou Thiaw xeex na ko ci wurum bi ba mu leen joxee 364 hectares yi waaw lenn daal la ñuy doon laajaat ndax sang bi di Baye Seydou Thiaw appel bu tedd bii mu fi def ban année la ko tàmbali te gis nañ ne léegi nii ni mu toll nii wax dëgg yàlla ku fu waay nekk mu ngi ñëw léegi gan yi sax xajatuñu Yoff dañuy dem ba Ngor dañuy dem ba Wakaam dañuy dem ba Cambérène ndax lan jamono ji moo ko laaj ndax nit ñi oote bi dañuy wuyu si kon nag loolu daal bëggoon nañ nga wax ñu si kañ la ko tàmbali ak léegi ni mu mel nii daal wax dëgg yàlla si lu am solo lu mu def. waaw Seydina Issa da nga wax bu am solo mooy état bi ban récompense la defal Laayeen ci acte bu noble boobu nga xamante ne moom la sang bi Seydina Issa Baye Seydou Thiaw Laye defoon parce que moom sang bi ci boppam sax ci kaset yi da ngay dégg mu ne dama ko def ndax la sama maam waxoon ne yaatal leen wanag yi kon sàkkuwu ci dara waaye nag damay wax ne ñun ñëpp ay gor lañ te teraanga rek moo koy fay musuma dégg ministre d'état wala ministre boo xamante ne dañu ne état kii Laayeen la musulam ñëpp am nañu ay quota këri diine yëpp am nañu ay quota ci gouvernement bu fi musa jaar kon tey jii nii ñun Laayeen am nañu ay intellectuel am nañu ñu mar a mën a plaasal waxal ñu suñuy droit loolu mën na bañ a nekk sax ci biir famille bi mais ku mel ni ay Ndoye Diagne ku mel ni Ousmane Ndoye maire Gueule Tapée Colobane ñooñu ay doomi kër gi lañ ñu nekk ak ñoom di liggéeyandoo ak ñoom ak ñeneen ci Cambérène ci Malika ca Yëmbal ak ñeneen état bi war na mën a gëstu kër Maam Limaamu Laay la nga xamante ne moo fi moom lay defal yeneen kër yëpp mu valable ci kër yi parce que loolu lañ soxla ci gouvernance waaw bu ñuy wax gouvernement boo xamante ne dafa équitable maanaam dafa yam mooy nga boole loolu lépp loolu nag njiit lu màndu rek moo ko man njiit lu màndu moo ko man bu ko defee nag ñuy interpeller l'état du Sénégal son excellence Macky Sall wax ko nekk nañu gëstul kooku nga xamante ne mooy doomu kër gi di Ousmane Ndoye di meeru Gueule Tapée Fass ak ko mel ni Ndoye Diagne ak ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi ci kër gi ñu jàppale leen dugal leen ci gouvernement bi jox leen ay poste ndax ñu mën a taxawal kër gi ci anam yu bëree bëri ñaareel bi mooy sang bi bi mu demee nag ba 81 mu ngi tollu ak 1401 mu yemboog nag xarnu bu bees waaw xarnu bu bees 1401 ci la taxaw nag daal di woote bu rëy bi mu nekk le 5 juillet 81 waaw mu woote bu rëy ba def appel ba tey jii nii defe naa ñu ngi dugg ci 140 parce que bii passé ni mu la waroon nekk 140 kon ñu ngi dugg ci ay 100 téeméeri at ak ñeen fukk ak benn waaw ci woote Seydina Limaamu Laay bu ko defee nag mu ngi noonu ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm defe naa foofu lay tënki suma waxtaan bu fekkee ne mu tuddati amoo leen beneen question te di ñaan
télé bii nga xamante ne suñu média yal na yàlla yokk ko ni mu yokki appel maam Limaamu Laay bi ba ñëpp di ko dégtu waaw ba ñëpp dégg ko yal na yàlla defal leen loolu di ñaanal suma jigéen bu baax bii nga xamante ne suma xarit la waaw du suma xaritu tey suma xaritu démb la woon muy soxna Ndey yal na yàlla sàmm ko ak équipe bu tedd bu am valeur bii mu indi yal na yàlla ñoŋal ko te barkeel lépp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. sanga bi ñu ngi lay gërëm bu baax a baax di kontaan si disponibilité bi nga ñu defal teeru ñu dalal ñu wax ñu lu bari si sanga bu tedd boobu ñu ngi lay ñaanal yàlla dolli sa wér dolli sa kàntan te wax dëgg yàlla ñu dëkk ak yow xam nañ mission bi ngay dox bañ la sa maam doon bañ rek nga taxaw di ko bañ kon nag ñu ngi ñaan suñu borom yàlla na la yàlla jàppale di sàkku si yow ñaan nag si suñu média bi nga defal ñu si ñaan bu baax ndax day nga ñu si ndax dañ ne set nga si kon nag kooku bu la ñaanalee si barkeb maamam yàlla mën naa def lépp xéwal kon ñu ngi tàllal suñu loxo di la ñaan nga ñaanal suñu média di ñaanal tamit suñu émission bii di suñu diine ndax tamit bàyyi laay sallallahu alayhi wa sallam diine rek la woote kon nag loolu lay ñu ngi koy sàkku si yow di gërëm suñu gars yi nga xamante ne ñoo nekk ci caméra yi di filmer te kenn gisu leen ñu ngi leen di ñaanal bu wér yàlla defal ñëpp jàmm di ñaanal soxna si asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñëpp doon nañu xalaat keroog ba maam Njoon demee Limaamul Mahdi yooyu kala sol leeri Seydi Soodaan bay si caw laay nga dal di jóg taxaw kàbbar waa arasi yëngoo laay malaaka yi sujjóot ngir leeram ya Seydi Soodaan bay Seydi caw nga dal di jóg seeti waa ji njiit yoonu lislaam dégtal ka kàddu Baay Laay mu xam ne mooy yonent bi nga del si daal di mbaar léngoo muy wuyoo jàmmalaay woo nga lu tiitu nit ñi màggal woote maa bi kon daal Limaamul Mahdi yoo di sama Baay ma ñoon laay sa baay amar la nu xalal yoon wa barke Baay Laay kon na ku la waayoo nga makka waay ku la seddoo nga doy ka ndëf tukaloo yoonu tànn rëy wane ndam sanga rëy rëy nga asalaamaaleykum man la Abdou Khadre Samb Laay dëkk Cambérène bokk daayira Limaamu li question bi ma laaj ci Baye Serigne Thiaw dina ma neex trop parce que suñu xalifa bi nga xam ne moo njëkk a wuutu maamam ci sët yi def naa 71 la jël xilaafa gi ba 87 Baye Serigne Thiaw li ñuy wax ci moom bari li ñu mën a wax ci moom bari na waaye li bu gën a marqué ci moom mooy boo xoolee appel bii tey ñuy organiser ci moom la dooree mooy première sët bi nga xam ne ni moo ko organisé et puis ci biir xilaafaam def na loo xam ne nii Laayeen dootu ko fàtte parce que wër na xalifa yi nekk ci réew mi yëpp xamal leen ni maamam mooy Rasuulu Laay ànd ak saaba yi ak ay rakam chef kii paparal ak chef apla yëpp ñu wër xilaafa yëpp wax dëgg yàlla dëggal fa woote maamam am na woy bu Seex Mbàkke wax naan axlu Laay xol yëpp a fees ngir dëddub Seydi Isaa Laay nooru diine dem na jëniil axlu Laay xol yëpp a fees ngir dëddub Seydi Isaa Laay nooru diine dem na jëniil bésu àllarbaay taarixam weeru diggi ñaar fukki fan laay ca la fekke Baay Laay jëniil ñaka sangoon Jibril Jeng libaas jon libaas Allah nooru diine dem na jëniil ka ko jullee xaritam Seydi rantim na di ñaanaan nooru diine dem na jëniil yaa jëkk yaa mujj yaa nëbbu yaa fekk yaa yónni Baay Laay Rasuulu Laay huwa Allaahu lazii laa ilaaha illaa huwa xaalimul xaybi wa shahaada huwa rahmaanu rahiim huwa Allaahu lazii laa ilaaha illaa huwa maalikul quddus salaamun muuminun muhayminun
azizul jabbaaru mutakabbiru subhanallahi amma yasifun huwa lahu xaalixul baari lawul asmaa husna yusabbihu ma fi samawati wal ard wa huwa azizul hakim yaa jëkk yaa mujj yaa nëbbu yaa feeñ yaa yónni baay laay rasulullah